te nga bëgg a transhumé dem APR wala yaa ngi toujours PDS. donnuma ko xaw ma ko xam nga géwél pire la géwél pire su gërëm dee sax dawul way keneen man mënu ma sori Ablaye Wade. Macky Sall rek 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 waaw amoon loolu la bëgg Macky Sall ko tax a ñëw mi ngi ànd ak boppam. parce que waa PDS yëpp daw nañ def fi mu nekk nii ñu ngi APR. waa ñi ko def de duma leen wax dara waaye APR du leen ñeme de ku la wax lu ñaaw ba tàyyi def la ko bu riiree daw jëm si ci yow waroo koo ñeme de. Macky na ci d'accord ci transhumance. déedéet góor waru ko def Macky na ci boole xel ak xalaat ak dal. Amadou Ba Macky Sall Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba kay déglu leen may fa déglu leen déglu leen arrêté leen lu baax rek laa war def ci réew mi waaye du ma jóge PDS. as gor bu bañ ko ko seeti ci gaalu xaj waaye bu ko ca kenn fekk muy lekk.